xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu avocat wu Lat Diop bi génnee daal di wax que ne waa chambre d'accusation bu nekk ci parquet financier daal di nañuy nangu demande de liberté provisoire biñ amaloon ci jëmm Lat Diop. juriste bii di Samba Thioune daal dinay xamal Sénégalais yi que ne li ni mel du sabab kookee di Lat Diop daal di bàyyeekoo ci kaso bi benn yoon. si li ni mel juriste bii di Samba Thioune ne avocat wu Lat Diop yi dañoo daal di njëkk a dugal akub demande de liberté provisoire daal di koy jagleel juge d'instruction bu nekk ci parquet financier waaye ne seen demande de liberté provisoire boobee juge d'instruction bu nekk ci parquet financier da ko rejeté woon. waaye ne si li ni mel nag avocat wu Lat Diop yi dañoo amaloon akub appel ci seen demande de liberté provisoire boobee daal di koy yóbbu ci chambre d'accusation bu nekk ca pôle judiciaire et financier te muy chambre d'accusation financier. ne si li ni mel nag waa chambre d'accusation financier dañoo jël ndogal bu uuteeg bu juge d'instruction financier bi daal di jël daal di nangul avocat wu Lat Diop yi seen demande de liberté provisoire ba noppi daal di jox ay directives ngir ñu daal di takkal kookee di Lat Diop akub bracelet électronique bu fekkee ne dañ ko daal di may akub liberté provisoire ci réewu Sénégal. juriste bii di Samba Thioune daal di wéyal ne sëgëm juge d'instruction financier moom dafa daal di bañ demande de liberté provisoire bi ba noppi chambre d'accusation financier bi daal di nangu demande de liberté provisoire bi. ne sëgëm ñaari juge jël nañ ay ndogal yu bokkul ne par la force ñooñee dañ leen a war a daal di àtte. nee nag bu fekkee ne ñaari juge dañoo am ay gis-gis yu waroo ci benn dossier ne li ni mel dañ koy àtte ci réewu Sénégal ci cour suprême. ne pour ñu daal di àtte coowal demande de liberté provisoire bi nga xam ne avocat wu Lat Diop bi daal di nañ koy sàkku fa procureur bu nekk ca pôle judiciaire et financier te muy procureur financier. daal di attaqué ndogal li nga xam ne waa chambre d'accusation financier daal di nañ koy jël daal di may Lat Diop akub liberté provisoire. ne si li ni mel nag da koy attaqué biir cour suprême. ne procédure boobee nag bu fekkee ne procureur financier daal dina koy enclenché bu tuutee ba tuuti dina daal di am 45 jours. donc ne kookee di Lat Diop même bu fekkee ne waa chambre d'accusation financier daal dinañuy nangu demande de liberté provisoire am bi ne lum deedee dina daal di toogaat ci kaso bi lu tolloog 45 jours. te ne tamit buñ demee cour suprême waa cour suprême bu leen neexee ñu daal di dëggal kookee di Lat Diop ndax dinañ ko daal di may liberté provisoire waaw wala déet. ne bu fekkee ne waa cour suprême dañ ko daal di may liberté provisoire ci saa si la kookee di Lat Diop di génn ci kaso bi. waaye ne bu fekkee ne waa cour suprême dañoo daal di dëggal ndogal li nga xam ne moom la juge d'instruction bi daal di jël ne kon Lat Diop dina toogaat ci kaso bi xanaa mu jéem a tantewaat beneen demande de liberté provisoire ndax ne tant que mu ngi ci biir kaso bi bu ko neexee mu daal di amal akub demande de liberté provisoire. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.